neex toos na kontaan moom instant yi waaw maa ngi koy dund bu baax à fond waaw am ndam ñu gagné 2-0 inchallah. Oui. Ah, moi je ne prends pas l'offre. Comment trouver le match? Oh, le match est très intéressant, machallah. C'est très intéressant. Oui, c'est bon. Et effectivement, on va gagner. Salam alaikum. waaw noo gisee match bi rek. match bi wax na instant bi victoire laa bëgg quoi waaw 2 rek 2. 4. du hors-jeu de. Non, du hors-jeu de. Arbitre bi waxul dëgg de. Déedéet. Ah oui. Wax dëggam yàlla du hors-jeu. Waa gis na day gagné na ba pare ñun ñoo bokk Sénégal jàmm rek lañ bokk. yow gis nga ne yow bal bi balu hors-jeu la. hors-jeu la limite. hors-jeu limite. waaw limite kay waaye. mais jàpp nga ne Sénégal non ñooy dóor. non mais benn bi rek baax na benn rek. un bi moo metti. waaw. noo gisee match bi. baax. baax. noo ko gisee. jàpp nga ne Sénégal day gagné. ñaata. benn lay gagné. yow nag. ma gagné. ñaata na Sénégal di gagné. match bi neexoon na de moo ngi neex ba tey yaa Sénégal gagné 4. noo gisee match. non nice. noo gisee ñaata la war a gagné. non 2-0 inchallah. non Aliou Cissé tey moom grand max quoi. non arbitre bi moo ngi ci maxam. moo yàq match. non max bi jaar na yoon. waaw Aliou Cissé tey moom jaar na yoon quoi. changement bi heure de jouer rek baax na quoi. waaye ndam rek Sadio Mané achata béninois bari candidat di Sadio Mané Sénégal. Bon, je suis béninois, mais aujourd'hui je supporte Sénégal. 2-0. Allez, merci. Ouais. Bon séjour, hein. Allez, Non, je suis avec lui. Mais vous dites... Non, 2-0 laa gis. Non, si 2-0 laa gis quoi. Oui, te lépp day baax. Mais jàpp nga ne arbitre bi mi ngi koy naaj sax. Non, arbitre bi naaj suul dara. Non, dara daf non, ils ne sont pas sérieux quoi. Ok. sant yàlla xam dolli. waaw. non dañ ciy génn waaw. beneen moom du suñu obstacle quoi. waaw bu soobee yàlla. final la ñu nag Algérie. waaw. match bi de neex na moom comme que ñu ngi gagné rek perte daal la ñuy bañ. bañ ko lu tax gëm sa dëkk rek. Sénégal bu doon dem tey comme desee rek baax na mais ñun nañu gagné rek. moo di am chance am ko. pour l'instant ça va mais des na tamit dañoo waroon confirmer def ñaar wala ñett quoi mais moom wóorul quoi. bon coup franc la. waaw coup franc la. bon man maa ngi dëkk fii si ginnaaw je sais que dama ñëw ak sama copain yi seetaan quoi waaw. allez jaajëf. bon nice vraiment Sénégalais yëpp kontaan nañ tey vraiment waaye. incha allah am naa si yaakaar
aw ma choix nag quoi mais que le meilleur gagne ci loolu quoi mais nañ taseeg ku mu munti doon final dóor ko andi coupe bi Sénégal waaw loolu la Sénégal yëpp di ñaan te yàlla nañ ko yàlla defal jaajëf. Man, sama wolof c'est tout là. Parce que moi, je pense que c'est le Sénégal qui va gagner de toute manière. Parce que c'est bien parti et les joueurs sont efficaces. Donc, il n'y a pas de problème pour moi, c'est le Sénégal qui va gagner. Moi, je vois 3-0. Je suis franco-sénégalaise. Oui, mais je suis arrivée il y a 2 jours, en fait. Voilà. Je vous en prie. salaam ñooy fere alhamdulilah ah macha allah kontaan nañ deuxième mi-temps bi moom macha allah wakaam lañ jógee day jël sax final incha allah si bàkki Serigne Fallou Mbacké. donc nañ gagné final dañuy dem final incha allah waaw waaw loolu laa gis moom. tey loolu dañoo doon ay 4-0 yow wala ay 5 sax ah non final dañuy dem sax waaw Algérie la ñuy am final. te dañ ko door 3-1 bu baax. équipe bi rek tey vraiment li mu wane tey dal na xel quoi waaw yàlla nañu borom bi dolli sutura waaw ñun ñu dolli ñaan Sénégal yëpp dolli ñaan waaw jàpp naa ko wax dëgg yàlla am naa yaakaar ni Sénégal na dem final waaw ak ko demee ni Côte d'Ivoire waaw Côte d'Ivoire daal laa jàpp ak Sénégal final. waaw damay seeraan match wax dëgg yàlla damay taxaw sama taxi gi nii damay taxaw seeraan match ba mu jeex ma doog a dem waaw. match bi de pour l'instant moom fu mu toll nii daal moom li booy mais li xale football gum leer na sedd na suñu xol mais moom tamit li ñu si mën a yokk daal mooy xanaa ñaan yàlla rek Sénégal yëpp bokk boo. déet ndax xam nga tey ji bu ñu sol lañu suñu te ne arrêté lu ñuy liggéey ñëw mais ñun suñu bopp kese la ñuy liggéeyal. waaye ñii de Sénégal yëpp la ñuy liggéeyal moo tax ñun ñu ñëw ñun pire 100%. kan kii kay am nañ si yaakaar te loolu lañ koy ñaanal loolu lañ koy yéene. man ndax xam nga kan laa bëggaat fu mu toll Algérie. waaw. waaw kese nag ndam rek incha allah ndam rek waaw. Quand même le match quand même c'est un peu appréciable. Les Sénégalais ils ont bien joué. Mais quand même ils ont bien défendu aussi. Mais ce que je déplore un peu, l'entraîneur, il avait un peu retardé de faire le changement à côté de Keita Baldé, mais lorsqu'il a fait le changement, ça a bien donné. Ils ont bien joué finalement, ils ont fait le match. waaw incha allah incha allah suñu génnee fi entre Madagascar ak kii ñu génn Tunisie waaw incha allah